ino gaina yon bayirib jaga oxena mota gore Yaina mai bova ino gaina yon bairim jaga oena moda kore gar yo njabe jaka ke osas yon bambar jem ongi jodaro ngantiyam sena hoitae Yo jabe jaga geosa yon bambarje ongi jodaro ngadi amse na hoidae gar yo njabe jaka ke osas yon bambar jem ongi jodaro ngantiyam sena hoitae jabe jaga geosa yon bambarje ongi jodaro ngadi amse na hoidae gar yo njabe jaka ke osas yon bambar jem ongi jodaro ngantiyam sena hoitae salaamaaleykum mbokki internautes yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daatu Moussa dina Moussa du nuyu kilifa diine yëpp tey nag ñu ngi fii si Yaraax ña si ki nga xamante ne moom Moussa Ndoye gannaaw ba mu demee Maroc def fa 3 mois di nuyu nag ki nga xamante ni moom mooy chargé de comam muy Mansour suma xarit maa ngi koy ziar bu wér-wér ndax lii bu amee lépp moom la di ko ziaraat suma xarit boobu Moussa Ndoye ñu fas yéene waxtaan ak moom ñu gis ni ba mu voyagé gis nañ ay combat yoo xamante ni gars yi ñu ngi ciy wax ñu ne Moussa Ndoye moom moo amul choix wala Moussa Ndoye xaalis lay laaj wala Moussa Ndoye moo bëggut a bëre ñu fas yéene cee waxtaan ak moom nag bu baax a baax sama xarit bi dama koo sonal nag xoloon nañ fi léegi mais sama partenaire mais foofu laay jaarale du souhaiter un joyeux anniversaire à Modou Mbaye moom suma père suma xarit sama lonko di ko dinaa ko dundal loo dund doyul nit ku baax nit ku mën a partager sa façon di la wax rek yow on se connaît pas besoin de discours xam nga muy bari yow xamante nañ daal yow dama lay ñaanal jàmm rek laa lay ñaanal Moussa Ndoye léegi du ma ne borom Yaraax léegi borom Maroc laay wax ci loo ne. waaw Fatma Dia maa ngi lay ziar di ziar Kewel Info bu baax a baax di ziar DG bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax Ndiaye Assane ci Fallou maa ngi koy ziar bu baax a baax di la ziar bu baax di ziar di nuyu àdduna encore di nuyu waa Maroc fu ma jógee muy Moussa Sarr ak Cheikh Diop ak Ndeye Debo ñoom Ata Diop ak ñoom Seloum ak ñoom ñëpp maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama ndijaay Adama Touré ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar ñëw Sénégal nag nuyu su ma wax Père Ngouda maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu suma entraîneur ku su mel ni Aliou Sarr ku su mel ni Souleymane Diaw Mohamed Sow ak mbëru Yaraax yëpp maa ngi nuyu ñëpp jiital nuyoo bi tekk si loxo Loso ak Wës Jàmbaar ak Caatu Yaraax ñu tasaaral ma ko si booy nekk si Yaraax yëpp di nuyu Mansour bu baax a baax a baax Dame Bili waaw et tout ça sama gars yi ñoom ñëpp maa ngi sant di leen gërëm di leen nuyu bu baax a baax di kontante di nuyu tamit axlu làmb ñëpp maa ngi jël nuyoo yëpp tekk si loxo Birame mi président CNG mu joxal ma ko amateur yeeg ñooñu waaw ak mbër yeeg yëpp mu joxal ma leen ko di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ñaanal sama sëriñ Babacar Sy yàlla na yàlla yokk ay leeram taaf ñu ci barkeem ak bépp xalif général bi nga xam ne moom fi yàlla na yàlla bàyyi la fi nga wér ak wér la ci barke Nabil Moustapha gudd fan lool ànd ak wér allahumma salli ala sayyidina pour nuyoo bi am na solo mais Moussa dañoo gis ni avant ngay dem Maroc da nga demoon ñëw même pas 2 semaines nga demaat Maroc tey nga def fa 3 mois loolu lan la voyage Maroc bi dem di ñëwaat lan la da nga doon yokk maas wala Moussa Ndoye da nga bëgg a dem da nga dem am looy defar foofu lan la lu xew Maroc bi fan yii jël nga Maroc loolu. waaw yoonu Maroc bi moom jël ko bi du question dara entre parenthèses may nuyu tamit Alsane Thiam DG maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaw maa ngi koy nuyu bu baax ak CC ak Tabaax ñoom ñëpp maa ngi nuyu sama dem Maroc nag lenn la damay dem si jàng dama jàng mooy que dafa am la nga xam ni da nga war a defar nit am na fa xam ba fa tolloo da ngay defal sa mental nit am fa xam ba fa tolloo da ngay defal sa vie nit am na fa xam ba fa tolloo da nga nekk si sport da nga war a xool pàcc sport yëpp bu la si manqué rek nga dem uti ko parce que sport de combat lañ wax parce que bëri sport de combat la war nga jàng xeex war nga jàng ni ñuy dóoree ak nooy dindee yëpp ñu ngi si woon mais jàng du wees parce que ñun ba léegi ay élèves lañ ndax si école lañ nekk école ku fa nekk yaakaar naa da ngay jàng waaw ñun duñ directeur école bi duñ maîtresse école bi waaw duñ surveillance école bi ñun ay élèves lañ ci biir école bi waaw dañ c'est que dafa jiitu nag classe boo gis dina am ko jiitu yàlla dafa def maa jiitu mais ba léegi damay jàng waaw mokkaluguma su ma mokkalee rek ma dinañ tari waaw si jàng lañ toll moo tax ñu demoon defari xeex bëre si xeetu jàppante yi discipline yu bari jàng nañ ko fa yaa ñëw nag di xool di xaar gars yi rek lu yàlla wax rek ñu xam ne noonu la. Moussa Ndoye ci kan la jógee. man si Sa Thiès laa jógee. depuis boobu def na presque 2 ans. waaw
amagoo combat. non amaguma combat ma sant si yàlla bu baax tamit. mais loolu lan la. non je sais pas parce que yàlla mu nga xati ko sa àjjuma jot di nga ko julli waaw damay jàpp ni man dama gëm yàlla nag dama jàpp ni bu jotee rek dina ñëw te bu ñëwee incha allah rabi am nañu ci yaakaar day neex. Moussa Ndoye dafa amul choix ci li nga xamante ni moom mooy ci làmbam ndax Moussa Ndoye gis nañ fi sa combat ak Ada Fass amul suivi sa combat ak ki nga xamante ne moom mooy Gouye Gui amul suivi nga défier fi Zos dem jëli Ada Fass sa combat ak Diène Kaïré ñu wax ci ba bàyyi Diène Kaïré am combat bàyyi fi Moussa Ndoye mu mel ni yow ñi la doon wax ñëpp ñooñu dañ la fee bàyyi am combat bàyyi la fi lan la Moussa Ndoye lan la lu xew. waaw Zos mooy li ma waxoon ci Zos rek Zos c'est lui qui m'a appelé moom moo téléphone Moussa Ndoye dama bëgg bëre ak yow ma waxat ko télé laay waxee. Zos moo la woo téléphone. waaw maa ngi Maroc ki mu doon déggal teel ci sama grand yi ak ci sama xarit yi téléphone yaa ngi fi. kon tey bi ñu demee ba mu dem jël Ada Fass yàlla def mu daanu si te la mu ëmboon du lu ñuy wax ci télé comme ni ma ko waxee démb la waxtaan woowu dafa am lu ko ëmboon mais man tamit Moussa Ndoye mën naa taxaw ne damay bëre ñu baal ma ci kàddu gi parce que mbër la comme ñun licence bi dagg la dagg Moussa Ndoye mën na wax ne tey jii damay bëre yaaw jàll mais sama staff nag bu ñu ma nee Moussa Ndoye duñ sa morom yeboo ñu làmb lu nooy taxul si dugg fan lañ jëm la laay def. xamoon nga loolu lu nooy la parce que dégg àdduna bi yëpp Mansour mi sax xam na li ma koy wax. waaw xam nga sama palmarès. Mansour léegi 2 émissions laa def man ak Mansour. non man dama am palmarès ba nga xam dafa riche dama bëgg chaque jour ñu koy wax. tey dama ñëw dugg si combat sama combat daan njuuma jóge si njuuma ñi gënoon ta ba may dugg si làmb ma nekk xale ñu jox ma Amadou Camara ba muy moom Amadou Camara kenn ñemewu ko ma daan ko li may wax ni magul làmb yi xam nañ li may wax Amadou Camara kon ñaan ko imposé boobu kenn ñemewu ko Eumeu Sène Junior boobu kenn ñemewu ko biñ dugg see dañ yaakaar moo doon bëre grand combat bi boobu Eumeu Sène Junior bu ñëwee Eumeu Sène nga mag nga ko doon teg ci lépp ci dayoo si lépp yàlla may ma si ndam ma jóge si ñooñu ku daan ay Dolf daan ay Mamadou Ndiaye Modou Anta bu Thiès li ñu doon wax ay lan naan Modou Lo ñëw na loolu doon wax Modou Lo ñëw na nga ñëw am Alioune Seye 2 am Mamadou Ndiaye am Bébé Saloum ñëw ñu ni déeta waaye ñëw jox la kan daj dëpp gi ñu ne Alioune Seye waaw ñëpp a ngi ci làmb ji waaw ñu ne Alioune Seye 2 Moussa Ndoye bëri la ak Alioune Seye 2 ñaata 13 minutes presque 15 minutes yàlla may ma si ndam ñu ne déeta ñu ngi lay jox lan ñu ngi lay jox ka nga xam ni du bàyyi du daw du def dara nga dóor ko bañ kii ba nangu ko say loxo muy lagros waaw léegi ñoo loolu noonu bu amee sant yàlla bi ma ñëwee ma daanu si Garga daanu si Sa Thiès te c'est normal ñu daan ma loolu rek la. mais tey Moussa Ndoye heure bi waroon na ko fekk mu bëri Diène Kaïré ba fàtte. waaw ndax tamit Moussa Ndoye parfois gars yi da ngay am sa adversaire boo xam te ne da nga ko fi bàyyi dem ñëwaat mais ba tey Moussa Ndoye Diène Kaïré bëri na daanu ndax su ma juumul tamit Zarko tamit bëggoon nga ko Diène bëri na daanu mais ba tey dañuy wóyle naan Moussa Ndoye Diène Kaïré yaakaaroon ne ko li ma waxoon Diène est-ce que Diène Kaïré yow boo ko sa yoon tamit. waaw dégg naa ko ndeysaan maa ngi koy nuyu au passage champion la gaynde la man li ma wax rek gis nga làmb na ma pour benn mbër ku ma làmb booleel ñu wax ak man. sama staff waxtaan ba d'accord guddi yu ñu toll nii sama staff lu ñu d'accord pare naa si. dàqu ma amul kenn A ba Z nag pour mu leer quoi amateurs yi lu ñu bëgg naa samay staff lu ñu bëgg naa mais Moussa Ndoye ñëw fi pour dàqu ma kenn nañ ñu waxtaan mu raisonnable ñu waxtaan li ñu war a waxtaan jeex na waaw. dama la doon laaj Diène Kaïré nga ne ma bëggoon naa mais dafa am fu ma nekkoon. looloo tax te dafa am lu ñu ma sant loolu laay xaar. mais est-ce que tey loolu yëpp nga nekkoon résoudre nga ko. lépp say non lépp say ak mbër mu mën a ñëw lépp say. d'accord léegi am mbër mu mën a ñëw di ko nuyu au passage di ko félicité waat muy Birima xam nga Birima. waaw Birima maa ngi koy dégg xale géej waaye ba xaw moom booy boobu ñuy wax maa ngi dégg nga naan Birima nu mu koy waxee sax Jackson waaw kay xam nga Birima waaw dama si yow laay déggee Birima bi parce que xam man dama lay seetaan man waaw man heure bu ma tapé YouTube gis la rek dama naan xaaral ma déglu lu mu wax waaw yow ak Pël dama leen seetaan vraiment su may nit ngeen encore may nuyu passage di nuyu Lambalak suma xarit la bu nekkee ba mu may woo téléphone ñu waxtaan lu bëri bëri Bourguel maa ngi koy nuyu suma xarit
Mour Mbaye joyeux anniversaire ah balaa may fàtte sama xel dafa gaaw a fàtt joyeux anniversaire longue vie santé bonheur réussite yaa ma gën a xam total. Birima xale la def na exploit yàlla na kon dem yëpp jik bis bu ñu làmb boole ñu bëri. Moussa Ndoye tey sa kanam gi man dama gis kanam boo xam te ne bu am bu décidé pour bëri. man looloo ma jàpp. waaw bu ñu làmb boole rek ñu bëri. mais parce que tamit dafa bëri daan ñëpp ne nag dafa egsi mais lan ko gisee ak ci côté performance non nangul naa ko parce que mooy li ma wax rek ndaxsaan nit ki léeg-léeg mu wax si man sax amaana di ñoo naan dafa yaru wala non looloo nekk si moom nit ki li ne si moom rek ngay gis nit ku ne yaay nga am nit ku ne famille nga am man koroog bi ko yàlla may ndam mu toog ci télé bi jooy dama tur xéwal kam moom sama yaay ngi dund nag maa ngi koy ñaanal mu gudd fan lool yaayam yàlla na ko yàlla yërëm xëre ko àjjana mais ku ne da nga koy natt bu doon yow man fa laa ko natt quoi mais pas leneen nag dama ko natt ni jullit la may jullit am lu mu manqué li ko sunu papa bi kaay wax dëgg la demul waaw mais nag ñu ko sant yàlla mais nag lu sama staff d'accord man amu si dara lu may jute quoi. kon pare nga pour bu rek bi ñëpp du moom kese de ñëpp. Diène Kaïré Jackson ama neex dama koy bàyyi ci kanam. waaw loolu duñ ci wax loolu du ma bëri duñ bëri nañ pour mu leer waaw du ma bëri. léegi bëreetoo leen. kan non bëreetuñu. combat bi passé noonu la sonné. ndax la. dama ko ñaanal ma am ndam. waaw ma ko ñaanal ma am ndam ama neex wax erreur la woon rek mënul ñàkk xam nga nit ki erreur RTL amee. ama neex bi may bëreeg Bébé Saloum moom ak Jëlaani Puy ñoo ma ngemb ñoo ma yóbbu esat sama kër la ñu ànd ba esat mais nag erreur mënul ñàkk si erreur de communication nangul naa ko nangul na ma vraiment lu ñaaw xajul si diggante bi daal waaw. mais beneen bi tamit Moussa gis nañ ne Moussa Ndoye làmbam dafa commencé yéex wax naa la ko Moussa Ndoye dafa jiital xaalis. waaw soo ko teg palmarès soo ko teg li nga xam te ne moom mooy ci combat. non su ma jiitaloon xaalis kon danaan immeuble bi Moussa Ndoye ko moom. amu problème de ci côté xaalis. mais kon lan moo tax ñu naan Moussa Ndoye dafa xamul fu muy taxaw ndax ci côté adversaire bu subaa mu laaj ñi. loolu xam nga mooy li mu wax man dama nekk ni nga xam ni ak ku ak sa bàmmeel man combat yi ñuy waxaale man musuma waxaale combat ñaari fan mais tamit dafa am naa xam bu raisonnable ñu def li nga bëgg mais tey ji am naa xam bu raisonnable man bëgguma kenn bu ma kenn jaxaseeg benn promoteur bu ma kenn jaxaseeg benn amateur yi man maa ñoom ñooy man mënuma dem sans amateur yi mënuñu dem sans Moussa Ndoye parce que am na amateur yi xam ñu ngi toog ci tribune bi dañ yàkkam tuusi Moussa Ndoye ak jaagar Moussa Ndoye ak sottee ko soo mi daw yëpp dañ koy bëgg ak Moussa Ndoye si géew Moussa Ndoye musul ñëw si stade ñu ne kii fa la nekkoon entraîné wul non te ñaanu ma ko yàlla man defet boobu la moo ma gën a métti sama àdduna ma ñëw ñun ma entraîné wul loolu moom ma bàyyi la am bis bu amee rek ma dégg ko si interview lii dégg ko si lii bi ma bàyyi. mais parfois kon lan moo tax gars yi di retraité dafa ragal. waaw loolu xam nga ni ko mayul xaalis ni ko joxul xaalis joxoo ko connexion bu muy jënd bu ko neex wax mais ku la al say bët fu ko neex ngay xool loolu la de man ay da nga ragal du man kese lañ koy xool si mbëri de xëy na nag dañ koy seetlu mais nag wallahi azim bi may dugg année boobu bi ma dugg si làmb ñi fa duggoo ñëpp dañ leen utal yoon ñu dem man ma bëri six deuxième combat. waaw boo dégg xam nga tax ma ne ut yoon man dama bëri ay gàncax dama yu métti combat yu tax yu métti laa bëri di ko tegle 6 grand man noonu laa yéex a bëri grand combat dama ko yéex a bëri grand combat mais tey da nga gis bu ñaari booy am benn booy day am combat daan amaat combat daan bëri grand combat parce que boobu làmb léegi nag bokkul ak làmb bu njëkk dañ koy nangu bu njëkk ñaari site ñeenti site ñoo fa nekk mais léegi tey danaan si di matuñu 100 est-ce que ku si nekk ak ku yor sa téléphone sax boo paree tijji filmé tijji dugg sa YouTube affaire yooyu wala si Instagram après toog def sa benn kii nii da ngay chronique si làmb quoi parce que dafa yomb léegi dafa bari mais bu fekkee ni dañ ko teg si yoon jaarale ko si yoon rek ah li olof naan ku la xamee ak jaalo Moussa Ndoye jegewul bokkuma si famille bu yombar bokkuma famille bu ragal te du ma ànd ak ragal man lu bari sama fit sax moom ma koy xañ lañ ma koy sax wax ni ma yow da nga yaakaar waroo arrièreal mbër waroo def ma leen non xaw ma ko miinu ma ko sax non yu bari loolu moo may xañ loo sama combat yi ma daanu yëpp dama arrière man ni ma xamee man attaquant laa dem jëli moom laa xam mais nag
yàlla moom mooy li nga wax rek bis boo war a daanu moom ku ñu mënoon indi da ngay daanu. mais Zoss nee na pare na pour bëre ak yow. non Zoss moom Zoss da nga non Zoss duñ bëre mënuñu bëre quoi non. ba nga ko doon topp boobu noonu suñ paree woon. non loolu bës da woon yéen da nga doon créé coow. waaw da am lu ñu doon créé dafa waaw bëgguñu ko woon wax. waxoon naa la ko ba soo. Zoss dafa am lu ñu bëggoon mu bëre ku ñu bëggoon mu bëre te bëre nag moom muy Ada Fass jeex na. kon yéen ñaar da ngeen a complot woon. non du complot bul wax ko complot. non si da ngeen doon créé coow. Zoss daal da doon bës mooy lu ma wax rek tukki naa ñëw naa am na lu ne sama ginnaaw loolu yàlla koy def ci nit nag. ok léegi dafa bëggoon. waaw bës boobu am na coow yàlla def na bëri naa ak Ada Fass yànk na si na xoolaat leneen. yow loolu nga su jublu woon. waaw mais ñun moom jublu ñu pour mais nag luñ ci dégg yëpp sant képp ku si waxoon lu ñaaw képp ku si waxoon lu ñaaw baal nañ la. mais demal na ba naan Moussa Ndoye maag moom combat. waaw loolu c'est normal ku mu métti woon tamit ñu ngi koy jégalu loolu rek la. c'est loolu kese la woon. mais coow bi nan la demee moom moo la woo téléphone wala yaa ko woo téléphone. waaw déggante nañ maintes reprises dañ doon dégg bi ma nekkee Maroc sama yoon dañ doon déggante waxtaan parce que bu dul dara sama frère la. non loolu histoire la ba nga xam ni. waaw parce que tamit sa fans yi. am na ñu bari ñu ngi doon dégg lu leen metti ndax jël si naa la ñu wax la waaw loolu am na man mooy li ma wax rek ñoo ñëpp lu si nit meroon ba wax ma si lu ma si warul wax man tey Cheikh Baye Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax bi nekk Thiaroye yi maa ngi koy nuyu bu baax bi mu dégg affaire bi dafa def sorti TikTok maa ko woo téléphone expliqué ko mais déggaatoo kenn ku si wax ñi si génn di wax si nag dama leen di jégalu parce que c'est normal si laa xam ne man am fu ma toll si xolu nit ñi non dañu waxtaan maa ngi Maroc ma ne ko bis nangam dinaa ñëw bi ma ñëwee mu woo ma maa ngi estaat ma ne ko maa ngi estaat wàccal nit ki léeg-léeg tey man bokk aw ma kii ñaan ko ne si man tey Farma Dia bu noonu bu ma bëggee ma defal ko vidéo gratuite mën naa def gratuite mais su ma nekkoon ma jaay sama marketing. showman. Zoss gën a Zoss xam ne showman la si loolu lañ ko xamee waaw kay mais tamit loolu am problème bu am na ko mag Ada Fass yàlla def ko mu daanu man Zoss bi waajuram bu jigéen génnaat na damay gis sama téléphone message ko ni ko nag jaale waalal ma Garga parce que ñoom laa xam ñi des xaw ma leen jaaleel ma Garga ak famille bi mu ne ma jërëjëf Moussa kontaan naa trop vraiment bokk nga si mbëri ma njëkk a message te jour boobu fi ma fekk moo tax mun moon dem dëj ba mais dama doon dem si entraînement yi yëpp. am na solo mbokki internet yi kon nekk ñii dañu doon dil bu rëy te ñun xamuñu si woon dara léegi Moussa léegi comme que léegi Zoss génn na ci loolu noonu mais Moussa ba tey ñu gis ni ba nga demee Maroc ba nga ñëwaat maa ngi la ko wax sànq quoi qu'on puisse dire da nga yokku ci côté nan nañ ko ci waxee sax lii bi nu mu tudd masse bi dafa yokku lan moo tax Moussa yokku masse bi booy am nañ problème de booy yi la wala am na yeneen combat am tani ñi nga doon miir tamit ba tey suuf booy yi moo tax nga yokk masse wala ak yokk masse bi est-ce que yeexul. non man damay liggéey li tax damay liggéey xam nga dama sama papa Marc Morgan maa ngi koy wax maa ngi entraîné jarul wax boo simee ko la ñu xam ne entraîné wala entraîné woo léeg-léeg nga gis mbër toog ci télé wax ni li may entraîné kenn du ko entraîné wala li may entraîné kenn ñemewu ko wala lii ak lii non nit ku ne na nga xam sa entraînement man li ma entraîné nag laa xam sama yaram lay mettul si entraîneur yàlla dafa ma def nag ma ànd ak ay nit fële Maroc ñu may teg la nga xam ni wax dëgg yàlla dama koy nangu ndax bu may dem ñoom ñi dañuy jël sama poids ku su mel ni Père Ngouda maa ngi koy sant di gërëm day jël sama poids ni ma lii nga am bëgg naa lii tegu si te loolu di si tegu da lay leer ni coono la dafa métti nga dem bàyyi sa yaay bàyyi sa njaboot bàyyi sa soxna dafa métti bàyyi say am di jàmm yi nga xam ne tey loolu nit mënu ci dara xam nga sa Fatma gis nga entraînement rek la day metti neex li tax mu metti neex mooy que fan lay neexee non temps yi yaa ngi ci dara man yàlla dafa ma def dama am ay nit yi nga xam ne su ma entraîné dañ ma koy wax su ma entraîné wul dañ ma koy wax léeg-léeg nag Moussa Ndoye dama yor benn jikko day na si man parce que nit laa quoi damay léeg-léeg nekk si problème mu famille nekk sama bopp du teem bañ a entraîné mais dina entraîné mais la ma war a teg dëgg du ma ko teg mais Maroc moo demee la ma fa yóbbu visite yóbbu ma fa tourisme yóbbu ma fa dara yóbbu ma fa entraînement mu fa yóbbu woon entraîné ñëw tëdd nelaw lekk ba suur tëdd nelaw aw ma soxla fen du ma seeti kenn parce que li ma fi indi la tey su yàlla defee nag ma entraîné yàlla may ma combat ma daan su ma demee Maroc jënd suma benn dama dem pour réveil musculaire su ma neexee kat mën naa ñëw am 3 mois ma jël 1 mois bi seeti waa Yarax yi fa ne saafanteeg ñoom defanteeg ñoom jàmm ak jàmm ñëw nag 2 mois yi ma concentré si liggéey pour ñëwaat Sénégal.
am nga ko. waaw des na sax ndax tey bu yàlla defoon ma am combat du ma fi defaat 10 jours damay dellu parce que mooy li ma wax rek liggéey bi ni nga mos naa ko neex na banaa ko amul. gis naa yoon bi xam naa ne yoon bi foofu doy na saali mat na saali baax na tout récemment mbëri sax jël nañ ko léegi. parce que saali fa nekk amul benn saal bu leen ëppale dara te kët su Maroc yi am na kët yoo xam dañoo xam nit dañoo mën nit da nga ñëw ñu defar la waaw dañuy defar nit quoi. loolu dafa jar a sant yàlla loolu ma siy nuyu waaye Maroc yi ma fekk ñëpp ku si mel ni Ilias maa ngi koy nuyu baax a baax waaw sama grand la ku si mel ni Black sama xarit la vraiment docteur ñooñu ñëpp maa ngi sant leen gërëm waaw vraiment. mais Moussa dañoo gis benn détermination ci yow da nga jàpp ni làmb da nga ciy commencé tardé wala da ngaa bëgg a jël li nga moom ndax gis nañu booy wax détermination bi ngay am ak tamit instant bi bëgg bi lan la. waaw xam nga pël gis nga làmb am na fa xam ba fa tolloo léeg-léeg man rythme boobu sax du ma si bëgg dugg parce que li tax gis nga nit da ngay bëre di daan ay 200 personnes topp la 300 personnes topp la nga ne ñëpp la bëgg nga daanu 100 dañ mu des 200 nga daanuwaat 150 yi dem nan non du dara entraîné wul du mbër du def lii jël nañu wedd nañ yàlla. bis boobu laa gën a sant yàlla waaw man sama mooy loolu quoi billaay gis nga toll na moment nga xam ni Père Ngouda ak jëmm ji toog mënu ma si ñoom dara man moo tax yamalu ma laa dara gis nga dafa am la nga xam ni gis nga nañ ko waxtaane quoi dafa am faa xam ba fa tolloo gis nga dafa metti mais nag yàlla dimbali na ma ba amee waajur sama waajur dañuy déggante munoo Moussa ma nekk naam mu ne ma maa la jur te am nga sama ngërëm bu ngërëmu waajur doon tax jaayuma sama bopp nag bu ngërëmu baay ak yaay tax wala rakk wala mag doon taxat nit doon milliardaire barke Serigne Babacar Si damay doon milliardaire man tàngul ma sama xolu waajur ak samay xolu rakk ak samay xolu mag man rus na léeg-léeg li problème yu bëri di dal sama kaw sax bañ nit mer la mais su ma nekkoon dama nekk ak ñooñu nga xam ne man sama fou kon barke Serigne Seydina Mohamed dépassé nañ fii Farma Dia yàggu maa xam sama kase si Garga laa ko xamee ak ci Sa Thiès nit ñi xamuñu quoi da ngay mais da ngay xool sax léeg-léeg am lu la touché quoi da ngay léeg-léeg da ngay romb ni sax nit kii mu leer na ne da ngay romb ni lee nga waaye yaa fi ne nga romb ko mu saaga la. billaahi wallaahi taala nga romb ko mu saaga la ña toog ñooy ñëw waxaat la ko ñu la mën doon wax loolu waat ni bu la weddee boo ko waxee la mu wedd la wooñu mais loolu sant yàlla man nag dama wax ñett yi gëm naa yàlla man jullit laa taaliba Sëriñ Babacar Si la ndax cofeel day yàlla moo koy def barki démb le 28 décembre dama jël photo Sëñ Saliou def ko statut yu bari sama benn xarit woo ma ñëw Moussa dama gis yow da ngay def Sëñ Saliou statut man ko def ma dama ko bëgg Sëñ Saliou j'aime Sëriñ Saliou mun ma ndax lan man ko man Sëñ Saliou cofeel laa am si moom loolu yàlla koy def mais nit ñi nañuy fàttaliku man samay àndu démb ba tey maa ko wax man Moussa Ndoye ku bëgg na ma défier ñi ma doon àndal démb ba lay àndal waaw aw ma kenn ku ma àndal ñu ni kii moom Moussa Ndoye ànduñu problème bii la xaalis du ma boole nit jigéen du ma boole nit ay waxu sew bu nar am sama diggante sew ma ne ko man la kaay nga ñëw man la nañ ko dindi ñu ànd te yàlla tax man ni su ma nee dañu ànd te yàlla tax man noonu la ñi may àndal ñëpp damay ànd ñoom te yàlla tax mais dafa am ay moments ya nga xam ni billaahi wallaahi wa taala maa ko wax fii su may entraîneur Père Ngouda su ma entraîneur yëpp muy Mouma Sow muy Aliou Sarr muy Souleymane Diaw muy Père Ngouda muy Mansour xam nga ba si loosoo dañ may nemmeeku di waxtaan ak man su ma rakk ñëw bokkal ndey ak baay ku si ne bu jigéen ñi ku vocal bu bàyyee man sama anniversaire damay xëy jooy 8 heures ba 1 heure du matin ndax dama dégloo suma vocalu yaay samay vocalu mag yu jigéen dañuy dem ba sama mag yu jigéen di leen def esthète seeni nit xaw ma leen gis li ñu bind si seen esthète ñu woo sama mag boobu ni ko jox ñu numéro Moussa Ndoye ñu esthète ko mu gis ñu am ku ma si esthète ku ñu wax Maam Jaara bi tey ma koy nuyu au passage Maguette maa ngi koy nuyu ñoo bokk ndey ak baay
mu ni man li màgget di wax si yow sama yàlla naa ko mën a wax sama rek awma ak sama famille problème man sant naa yàlla duma nag ñooñu toog ci télé dama yaay defal naa ko lii mais nag sama kër yaay rusuma fa yóbbu nit barki Sëriñ Babacar Si rusuma fa yóbbu nit tu ma fa yóbbu da nga may gën a naw mais man sama yàlla bëggul mu feeñ ci télé dara dalu ko amul benn problème bu ko dara dalu damay nangu natu yàlla la mais dara amul benn problème mu ngi dund mu ngi ci jàmm mu ngi ci salaam mais man maa ko bëggul musul feeñ télé bi sama baay di dund kon bu sama baay génnaat noonu bu ma ñëw rek génnee ko noonu ko par hasard moo tax may wax nit gars yi nañu delluwaat mbattoo sa ndaa la gars yi nañu jàppantewaat nañu fonkantewaat non kenn man dama wax ni li olof Ndiaye naan la porte est grandement ouverte man du ma dàq nit. kon ñi demoon bu ñëwaatee doon wax dara. aw ma benn problème ak ki dem ak ku demul. santiru ma déglu ma la man téeméer benn naa ma ko gënal bu baax. man dama nekk di nga xam ni. waaw dama nekk di nga xam ni gis nga loolu noonu moo tax du ma si bëgg histoire du ma si bëgg dugg dafa ñëw sama xel nag ma wax si mais léeg-léeg ma tëdd man kese di ko dund mais am na olof Njaay lu muy wax fecc liir bu neexee ndey jaay téye sa mbagg mais en mention spéciale dama koy waxaat sama soxna madame Ndoye mention spéciale yor mbër mu gën a metti ñu la ñu toog 3 mois te aw ma combat 3 mois duñu gisante ci lépp ci nekk suma entraînement wala mais kii daf may wax si ne ma wàlliw nga wallahi al azim kii dafay toog mënoo Moussa wàlliw nga ma ne ko non nit ki boo ko xamul nag mën nga ko juger lu la neex parce que ñu Seydina Mohamed moo ñu gën sallallahu alayhi wa sallam dañ ko doon teg baatu ginnaaw kon man su ma ko bañee te jàmm bu gën a tuuti jàmm bu torox jàmm bu matul dara kon man lan laay bañ ci loolu. yàq nga sama émission beeg samay question yëpp yàqu nga ko kii dafa yàq sama émission bi waaye non exemple man kay mënatuma dugg ci làmb mais Moussa fi may jeexalee ndax exemple bi sama question sama envie bi ma amoon question yëpp dagg nga ko quoi damaa gaaw a jooy Moussa fan yaa ngi gis làmb situation làmb ji donc gisee VAR am na fi gis nañ ay combat yu tund seen VAR boobu nag seetaan naa ay combat yoo xam ne VAR ñëwul pour lan loolu waaw VAR moom nañ ñamale ñëpp lamb yëpp la VAR di am dama seetaan ñaari journée yu mujjee ci espoir yi gisuma VAR am na combat Boy Diop amul VAR non VAR ñëwul waxuma dafa am VAR yooyu de mais VAR moo ñëwul am na combat boobu avant Boy Diop bi am soppan VAR ñëwul man maa ngi seetaan de yooyu yëpp ma gis yooyu yëpp amul VAR te dañ bu nee VAR yaakaar naa VAR bu match entraînement sax VAR day ñëw waaw kam nee nañ VAR nañ jamale ñëpp buñ ko jàpp ci grand yi wala ñenn espoir yi wala ñun ñëpp yam benn licence bi ñoo ko tolloole kii daggul 100 kii dagg 200 kii dagg fukki dërëm kii dagg non ñoo bokk li ñu dagg nañ ñëw VAR yéen ñun ngeen fi nekkal pour atte parce que léeg-léeg lëbëjoo day am tey combat Jackson ak Sokh bu fa VAR amuloon Sokh nga def victoire. mais prise boobu noo gisee. non prise bi xam nga nit di bëgg rëcc ba victoire fekk la si la Sokh de prise bi baax na mais bu defet ñëwee da ngay daanu Sokh loxo ba mu bàyyi moo ko tax mu rës loxo bi dafa dóor prise ba pare génn dindi fa loxo ba prise bi dem mu dindi fa loxo ba booy bi tamit nekk ka nga xam ne mooy li ñuy wax rek rotation de corps dafa am ñax dañ ko mën bu mu defee rotation de corps pour di dawaale ko génn ci la xam ne Sokh moom xam loolu ni Sokh daanu na gëmu ko woon mais après bi mu xoolaatee xam ne Sokh daanu na man biñ ko seetaanee dama dute benn soxna moo toog mu ni Sokh moo daanu ma jàpp ni dafa far wala dara mun a wóor na yàlla wàcc Cheikh Tidiane ni ma ñaañi xaw ma leen sax ma ne ko mun ma waaw bi VAR demee ñëw ni Sokh moo daanu ma nañ ko sant yàlla waaw si la bokk waaw loolu mais mbëri na ko mbër defi non na ko mbër yëpp defi muy Jacksono waaw li gërë kramen bokk na si li ma gënoon yóbbu sax waaw lan lit gërë baax na man daal waxaatal nga lit gërë
li gréco-romaine dama ko daan pratiquer Sénégal man li may contact ñeme ma ko bëreegu ma ko ci arène bi. yow kon yow prochain adversaire am na problème. du man de lu si yàlla na ma rek na ma ko defal bu dee lu gën si man la ak ku yàlla na ma ni kii gën na si Moussa Ndoye yàlla na taxaw. Boy Niang nan nga dundee combat am ak Modou Lo ndax avant boobu Modou Lo bëri na fekk ki nga xam te ne mooy Ama bëri fekk Boy Niang Modou Lo nan nga ko gisee ba pare ba ñu ñëw ci dernier combat boobu. waaw Modou Lo sportif la ba nga xam ne haut niveau la tey damay wax ni li mbër yëpp soxla la am bopp bi tranquille na Modou Lo estafam man xaw ma sax estafam du ñu gis te bu heure bu ñëwee leen ngay gis Modou Lo comme ak Ama Baldé dafa simmeeku ma ni kii yab na nit ñi billahi fi ma toog dama ni kii mooy yabaate benn booy bi toogoon ak man Modou Lo noyyee bi Modou Lo simmeekoo noonu mu gis Modou Lo dafa ne maa ngi liggéey te dafa noonu du liggéey sol ay yërëm dem liggéey nga xam ni kii nii athlète la mu bëre ak Ama man bi mu songantee ñu dóorante mu def recul ma ni Ama dugg na ci pièce bi ci la ko moo la riposte dóor ko droite Ama reculé mu daw topp ko bi Ama di mbot bu tee woon wala mu for loxo bi sax mën nañ di dañuy njaax wala Modou Lo daanu mais bi mu forulee Modou Lo jiital ko parce que Ama 10 bi ñu àndee suuf mi ngi mel ni comme Balla ak Eumeu Sène bu njëkk ba da ka fay bàyyi daw wër ko loolu obligatoire la ni koon bëreel nga gën ko 10 wala nga ëpp ko rapide bi vivacité yaa ngi ko jóg bu fekkee dañoo toll ci vivacité mën nañ jógandoo songantuwaat loolu moo ñàkkal Ama démérité wul ndax ki ko daan war na ko daan moo ko jiit ci làmb moo ko ëpp expérience ci làmb nañ ko nangu ndax li tax moo ko ëpp expérience ñi mu bëreel Ama bëreegul ak ñoom bëri naag Balla Gaye 2 fois bëri naag Bombardier bëri naag Eumeu Sène bëri naag Gris Bordeaux te Ama bëreegul ak ñooñu kon loolu yàlla dogal Boy Niang Boy Niang bi ñu xeexee Modou jël na ay coup Boy Niang jël na coup Modou Lo cong mi nag mooy la ñuy wax rek ci cong mi man Boy Niang su ma ko yóbbuwoon na nga xam bu la Modou dóoree defal recul waaw reculel Modou Lo ma ko yóbbuwoon tamit li mu bëri laa koy bëriloo li mu bëri doo ko si dindi dara amul lenn lu si dindi mais Boy Niang bu mu dawee song Modou Lo fekkoon dafa def pansement dafa def changement de pied indi gauche bi songee ko tànku Boy Niang dugg si xarantal tànku Modou Lo amaana mën na xam nu mu ko arrangé mais bi mu ko songee nag Modou Lo da ko damm ba pare da ko damm nooj ba Boy Niang taxaw mu daw tee mais boo demee bay song da ngay yër suuf daw képp si ndigg ndax nag làmb boo waree daan da ngay doon cuune Boy Niang démérité wul roi des arènes da doon xëccoo mu ngi ci yoonam mu ngi ci kanamam l'avenir mu ngi ci l'avenir devant toi booy rek loolu kese la parce que ñun ñëpp koo si wax mu ne dama bëgg ñett yi la ñuy wax dama bëgg teral sama yaay dama bëgg dibb sama papa maak ak yooyu dama bëgg doon roi des arènes ñi ko war a doon yàlla dina ko def waaw te nag mooy li ma wax de waaw donc pare naa bu bëri ñooñu ñëpp nag wax dëgg yàlla. Boy Niang non Modou day bàyyi yow sas yow sas mooy sama sëriñ léegi waaw sama sëriñ la sa combat ak Boy Niang da ko bëgg a valider. waaw ñun ñëpp war nañ mën a bëri quoi parce que xam nga tax làmb ñun mag ñi seen wàll mi ngi dem ku si mel ni Bombardier ma koy nuyu au passage ku baax la ndeysaan ku baax la waaw ku baax la man su may jël référence wala ma tey su fekkoon dañu làmb nit na ñëw doon sa baay Bombardier laa jël dafa am lu tax nag si baax gi dal gi ak mën a communiquer ak mën a teg nit ci waaw. yàlla sant. waaw ndax dafa def benn interview ba nga xam ni jafe na magu làmba yi di ko def yi gi nekk fi mosoon def bi ñuy lim ñoom Tapha Tine ay Balla Gaye ñu fàtte Modou Lo ma may seetaan làmb de mu leen booy boobu dëkk Parcelles ngeen ko fàtte kon rek boo ma jee dañ toog di lim mooy na ngeen fàtte Moussa Ndoye mbër la te gis naa ko mi ngi entraîné lu metti waaw kon maa ngi koy nuyu passage ci loolu bu ko neexoon mën na ko si bañ fekk te teewul sama diggante moom dara du ko day rafet ndax suma kilifa la dama ko estimé man
estimé nga ku baax. dama xam naa da man dëgg lu ma la wax mbëri ma seen numéro mën nañ ko wàññi ñetti mbër la boo ma jëm moom la non man amoo problème yooyu. waaw kii sax. waaw noonu la demee man amoo problème yooyu man noonu laa mel loolu la ma yàlla dimbalee si loolu mais damay wax ne daal làmb yàlla na si yàlla def jàmm yàlla na si yàlla saxal lépp ci nga xam ni moo nekk si roi bi su bëggee bàyyi dina na bëriwaat moo tafaatin nañ bëri waaw nañ leen boole waaw parce que combat la ba nga xam ni musul am moo la bu bëree kooku rek bëri naa ñëpp. Tafatin moom waaw boo doon ko il a mérité man ñett ñi moom yàlla waroon na la may roi des arènes muy Gris Bordeaux muy Tafatin ñoo ko amul ak Lac de Guiers waaw ñooñu amuñu roi des arènes mais Lac de Guiers ba amuñu roi des arènes na bëri ak man ba pare waaw bëri ak man ba pare waaw ah boobaa kay mën a dem jëri roi bi kay. amoon mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ñu daawloon Moussa Ndoye sama xarit la nag maa ngi dañuy werante rek yu xuloo sànq sax meroon naa ko mais sama waaye nag wax dëgg yàlla sama xarit la de ndax parfois maa ngi moom am na business yoo xam te ñoo koy seeq suuf sama xarit la waaw ndax li ñu boole muy góor gi Seydi Hadji Malick Sy Mame Babacar Sy wax dëgg yàlla dañoo bokk lu ñu mënul séddoo mu nekk nit ku baax ko xam te ne sama xarit la dañuy communiquer ci lu bëree bëri Mansour mention spéciale à toi Mansour borom yarax sama xarit bi ndax yow moom sama doomu nday nga Moussa moo tax ñu xamante mais yow it pareillement dañuy communiquer ci lu bëree bëri dinañ ñaanal jàmm naan prochain adversaire Moussa Ndoye yàlla xam na ne am na problème Moussa mii ma gis Moussa Tafatin du sorti la de lay tàggatoo. yàlla ñëpp am jàmm yarax yàlla na fi yàlla sànni jàmm booy yi nekk yaraax ku si mel ni was jàmbaar yàlla na ko yàlla may combat mu am si ndam caatu yaraax yàlla na jël kalaaf bi Loso yàlla na ko yàlla may combat mu am si ndam su mu rak mburu yaraax yi fi nekk yëpp te bëgg combat bébé ama maa ngi koy félicité encore une fois xale la waa ama bu yaraax bonne continuation xale bu yaru la te ku am dégg-déggal si doomu aadama waaw parce que ba bi muy ngéem mi ngi wax ak man appel vidéo loolu ku la bëgg rek ko mën Ahmed Gueye maa ngi koy nuyu bu baax a baax mention spéciale yow tamit nuyu ñëpp nag di nuyu ñëpp waaw di nuyu ñëpp di ka nga xam ni xam naa gëj naa ko wax Cheikh Modou Gueye Pouy bu mbaaw maa ngi koy sant di ko gërëm waaw ndax sama dafa am lu tax non man kenn demul de non du kenn demul damay joxe damay lancer message mais xam nga am na message yoo xam ni dafa waaw dafa nekk si xol quoi man déggul ma la man maa yow mën naa doxee yow Yarax fu ma neex aw ma sens interdit di biir Yarax fi laa dëkk fi laa juddoo fi laa yoroo porte drapeau Yarax taxi sama mag ko yoroon jox ma ko bi ma ko yoree ba léegi sant yàlla te ñaanuma yàlla muy wàcc su naree wàcc ma jox ko sama rakk ñeen dem te abal leen. dégg naa avance moo la fi indi boo ko jëlee da ngay dem. damay ñibbi kay damay demaat. waaw incha allah wala ma def si code. non def si code bul waxagum balaa gars yi di. xam naa koy waaw. xam naa koy bëri loolu. non def si code rek damay jël. ma non yow bàyyil noonu. léegi rek xam nga ne xam naa ne xam na ko mais incha allah rabi dinañ bëre te waaw dinañ bëre non moom dinañ bëre xam nga loolu moom sax xam na ni dañuy bëre waaw dañuy bëre incha allah rabi ah ñu def ni si war rek. kon ni nga daan def. kese waaw teg ko si taal bi nii lu waaye bëgg jëlal. dem man àndal na rek. sama xarit nga ñoo yow ba léegi sama xarit nga xam nga man moo ma sama bopp man élément Yarax la man maay taalibe Yarax moo tax balaa may wax parce que léeg-léeg mën naa wax ba wax erreur te man damaa nangu ko ma rectifier su ma waxee erreur dama koy wax maa ngi jégalu ñëpp nag du sama jikko xëy na dama bëggul mu baax te baaxul bu ma si gaañee nit na ma jégal waxewu ma ko nag pour blesser kenn wax dëgg yàlla damay wax rek mais bu fekkee dama wax erreur sax ku si génn wala ba mu woowee téléphone ne ah Moussa mënoon nga waxee nii ak nii ak nii su ma toogaatee si télé tamit dama naan na may waxee woon kat maa ngi ciy jégalu waxewaat ni nga ko bëggee te yàlla rek tax man awma problème yooyu man dama nangu ku ma critiquer man dama ko nangu bi ma nekkee xale ba léegi dañ may critiquer parce que man mënuma lépp xamuma lépp waaw yàlla ma mën te yàllaa xam yàlla may digg ak topp loolu rek moo jar a ñaan jërëjëf.